amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi de Maimouna Ndour Faye ci àllarba bi émission ba mu doon amal daal dinay addu jëm nag ci coowu suuf bi nga xam ni ñu ngi koy tudd foofee ca Mbour 4 ca Thiès mu mel ni coow loolee sax nag tudd nañ ci ay kilifa yu bari yu nekkoon ci wàllu politique ak ci diine gi tax na sax Abdoulaye Seydou Sow moom àdduna ci jëwriñ bi ñu dénkoon wàllu urbanisme ak logement ak hygiène moom daal dinay wax ci bile xibaar ni nag li ko jaaxal mooy lu tax Idrissa Seck ñu wax ni am na lu toll ci fukk ak ñett ci ay hectares jëm ci gox boobee mu ni kon ba mu déggee loolu dani nag loolu amul fenn ay waxi kese la te itam amul lenn lu koy firndeel maanaam rek amul fenn fu ñu sukkandiku ci loolu ndax ay opérateur ak partenaire technique financier yi nga xam ni moom la ñu amoon te ñoo leen di yombal nag lu jëm ci loolee. ñu bare ñëw nañ fa ngir teg fa ay école ak itamit rek lu jëm ci université jëm ci nag fukk ak ñetti hectares ci wàllu classe préparatoire Idrissa Seck moom nekkoon na facilitateur maanaam rek koo xam ne dafa yombaloon kon liggéey bi jëm rek ci partenaires yooyu nga xam ni amoon nañu fa mu jàpp ni kon loolee amul fenn la ay wax yoo xam ne dañ ko wax rek te xamuñu ko bu ñu sukkandikoo ci moom Abdoulaye Seydou Sow mu ni nag amul benn loi bu ñu violé te itam rek bu fekkee ni ñoom dañoo wax ni ab liste boo xam ne nag Idrissa Seck dong lañ ci tudd ak Doudou Ka ñeneen ñi kon anañu ak fa la ñu jëlee seen tur mbaadu dañ koo tànd mu ni kon moom njiitu réew mu Sénégal mii bu fekkee injustice lay xeex bëgg koo régler na ca taxaw waaye itam na respecté lépp loo xam ni rek moom la ñu daal di tëral itam mu teg ko ci lu leer nañ nag rawatina terrain ak syndicat yu impôt ak domaine liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ak jëwriñ bi yore wàllu urbanisme ak environnement ndax nag teguñu fenn kon di dégg rek di wax dañu war a xool saytu bu baax a baax ni kon loolee moo ko def waaw wala déet mu ni nag wax jooje kon àndu ci benn yoon te itam ñoom violé wuñ benn loi violé wuñ itam benn décret et arrêté tamit violé wuñ ko benn yoon. mbokk yi ba tey ñu wëyal xibaar yi lee Thérèse Faye Diouf daal dinay tontu nag kàddu yi nga xam ni Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko jëm ko nag ci moom ginnaaw bi mu xamlee lu jëm rek ci kër gi nga xam ni moom la Macky Sall am foofee ca Maroc ca Seneweb moom chroniqueur bi nag yemu fa daal dinay rek tuumaal ki fi nekkoon jëwriñ foofee ca Walf TV ginnaaw rek lu jëm ci condition yi nga xam ni amee na ko nag alalam bi ci diiru fukki at ak ñaar nag ci nguuru Macky Sall mi fi jógee bu ñu sukkandikoo ci moom Cheikh Bara Ndiaye mi ngi xamle ni moom Thérèse Faye Diouf tey ji nag multimilliardaire la te itam ay jamono rek dafa doon fay location foofee ca Yoff mu mel ni sax tuuma yooyee kon moo waral moom Thérèse Faye Diouf noppiwul benn yoon tontu na ko moom chroniqueur bu Walf TV bi ni ko nag na xaar rek convocation ndax dana ko topp ca yoon. kàddu yooyee sax la xamal suñu naataango yi di waa Seneweb di ko wax ni nag la mu wax moom dana xam ndax loolu fan la ko jëlee te itam dana ko ca tontu bu baax moo waral mu ni ko rek na ko xaar ndax dina ko yónnee convocation daal di koy porter plainte ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko te xamalu ko dara mun ko nag bu fekkee rek guerre nga bëgg da nga ko am ndax la nga waroon def mooy rek dem faj jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais ñu ngi koy daal di dund waaye defoo ko yaa ngi topp nag plateau télévision yi di yàq nit ñi di leen ŋàññi te tegoo ko fenn. kuréel gi saytu liggéeyu taskatu xibaar yi daal di ne rek fësal ab communiqué ñaaw lu kàddu yi nga xam ni taskatu xibaar bii nag di Aïssatou Diop Fall yëkkati na ko ci ab vidéo boo xam ne nag ca page YouTube am di Public SN moom la ko daal di fësal ginnaaw li nga xam ni doon na ko am ci autorité yi fi nekkoon nag jëm ci wàllu wax jooju nga xam ni fan yi ñu ngi koy dégg muy toog muy dox mu mel ni correct sax nag correct loolee la daal di bañ dégg itam tax na mu ni àndul benn yoon ci kàddu yi nga xam ni moom la Aïssatou Diop Fall wax jëm ci li nga xam ni daan na ko am nag ci suñu njiit yi fii nekkoon mu ni loolee ñaawlu na ko ba fu ñaaw lu yam tax na nag kuréel gi saytu nag taskatu xibaar yi rawatina ci la nga xam ni danañ ko wax te du jaar yoon nag mu ni loolee àndu ci te itam ñaawlu na ko bu baax te Aïssatou Diop Fall dafa war a xam ni journaliste la kilifa la responsable la am na yenn yoo xam ne waru cee dugg ndax nag métier bi mayu ko benn yoon te itam rek lépp li nga xam ne nag def na ko te bokkul lu jëm ci wàllu métier bi war nañ ko mën a daan te mu jiite ab média ni kon
loolee war na ko xoolaat bu baax a baax tey jii li nga xam ne def na ko ndax nag yoon tëralewul noonu te itam métier bi mayewul loolu tax na sax nag mu daal di wax rek ci article 19 bu code de la presse mu ni journaliste ak technicien média bu nekk war na rek bañ yenn yi nga xam ne rek moom lañ leen di bëgg imposer jëm ci rek wàllu indépendance dañ ko war a am ci seen liggéey waruñu rek dopp ci ginnaaw kenn wala itam kenn rek di takk buum di leen woo ci lépp lu ñu mënti def mu ni taskatu xibaar warul doxalee noonu